أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu ci suñuy jaamu yàlla yépp dañuy dellu si rek ci kàddu yu gàtt kàddu yi soññeente ak fàttalente ndax wa dhakkir fa inna zikra tanfaul muminin ku ne xam na ne jamono yi ñu toll mbas mi fi tasaaroo ñuy ñaan yàlla jëli ko fi bi mu fi tàmbalee feeñ waxtaane nañ ci lu bari rawatina bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko jëf na jëf ju rëy rëy joo xam ne wane na aw yoon ba noppi digle ñu sàmmonteeg lépp loo xam ne day tax mbas mi du fi tasaaroo jotoon nañ ko waxtaane indi woon ci loo xam ne day gën a yaatal rek ndigal yooyu waaye dañoo toll jamono joo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dafay digle ñuy fàttalente ak di soññente mu mel ne waxtu wi ñu toll muy waxtu wu koor weer wu tedd di weeru ñaan waxtu la woo xam ne war nañ cee fàttaliku ndigali sëriñ bi te mooy ñu dellu ci suñu boroom tuubal yàlla te wéetal ko te ñaan ko xam ne mbas ci li suñu boroom di nattoo ay jaamam la bokk suñu boroom moo koy indi moo ko fiy jële loola jullit bi da ko war a fas gëm ko moo tax sëriñ bi di ñu woo ci ñu dolli suñu boroom subhanahu wa taala waaye sëriñ bi daf ñoo digalaat ñu jëfandikoo matukaay yi nga xam ne moom lañ joxe muy fekk mbas mi doon matukaay yoo xam ne li ñuy wax prévention moom lay def nga xam ne buñ ko sàmmoonteeg moom suñu boroom mën na ko fee gaaw a jële loolu nag jàpp naa ne ku gis jeexit ji nga xam ne mbas mi def na ko ci réew mi ci lépp loo xam ne ay yëngutu la mu indi ci ay gàllankoor ku ne xam ne metti na lool ba tax na kon luñ doon def ci fagaru luñ doon def ci ay matukaay dañ ko war a yokk ngir mboole ci ñaan yi suñu borom subhanahu wa taala gaaw ko fay jële looloo tax ñuy ñëw rek di fàttaliwaat loolu nga xam ne sëriñ bi daf koo digle muy matukaay yi ñuy wax ne matukaay yooyu sëriñ bi daf ñu koo fàttali waaye ndigali yonente bi alayhi salatu wassalaam moom la ndax li ñuy wax ci bañ a moytu jaxasoo yi bu fekkee ne mbas dafa am loolu yonente bi moo ko jàngale sëriñ bi fàttali ñu ko li nga xam ne mooy cet giñ wax kenn ku nekk la nga ca doon def nga war koo yokk loola ku ne xam ne ndigalu yonente bi alayhi salatu wassalaam la te nag mbir mu nekk boo koy ñaan suñ boroom da nga ko war a jaar ca yoon wa koy maye loolu la sëriñ Touba jàngale wax ne képp koo xam ne mi ngi sàkku ci suñu boroom jëf ca jaarelewu ko ca buntub jëf joojee kooka na xam ne mi ngi indi lu ñuy wax ak ñàkki teggin diggam ak boroomam suul adab la wax kon da ngay sabablu booy ñaan da nga cay boole di sabablu kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon sëriñ bi digal nañu ñu ñaan dellu suñu boroom dugal ñu jël matukaay yi waaye dafa joxe junj bu am solo muy dimbalee muy solidarité def ci lu am solo loo xam ne moom dafay jàngale day joxe bind waaye lañ ci yëg lañ ci yëgut moo ko ëpp waaye lañ ci yëgit ngir kenn ku nekk teg ci sa bët gis ne war ngaa def lu mel noonu gis nañ ko ni mu ko defee ci dëkk bi gis nañ lam njëkk a yëkkati joxe ko ñuy wax nag ci weeru koor lañ nekk weeru koor weeru dimbulante la gis nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku tabe woon la waaye bu weeru koor yu ñëwee ak tabam day yokk lool Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu xam nañ diggam ak weeru koor bu ñëwee lépp lu mu daan def bu weeru koor yu ñëwee daf koy yokk kon nag dimbalante googu sëriñ bi joxe ndigal nañ ko gën a yokk nañ ci gën a góorgóorlu ndax liggéey bu nekk mujj ga moo ci gën a ëpp solo ndax bu ñuy tàmbali dara yitte yi mën naa kawe lool waaye lu ñuy gën a dem yitte yi di gën a wàññeeku loolu tax moo tax muy laaj ñuy soññee saa bu nekk
ci nag ci weer wii weeru dimbulante la weeru jariñeente la kenn ku nekk la nga man lam néew ak a bari koo ca mën a dimbale nga dimbale ko loolu mooy gën a woyafal métit wi nga xam ne mbokk yi ak jullit yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ci néew doole ñu ngi koy dund waaye nag am lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel mooy dañoo toll jamono joo xam ne wax yi day bari lool buñ tollee jamono jooju nag kenn ku nekk li gën a am solo mooy nga xool la am njariñ nga nekk ca bañ ca wàññi yi nga xam ne mooy ay wax ak coow kon yooyu mooy yiñ bëggoon a fàttali muy fàttali ndigali sëriñ bi ci dellu ci suñu borom tuubal ko ca ñu nekk ci weeram ndax weeru ñaan la weeru tuub la weeru njëggal la waaye ñu gën a góorgóorlu ci matukaay yi nga xam ne ñu ngi ko doon jël bis yi wërta dem rek kenn ku nekk la nga doon def nga daal di koy wàññi waaye ñu góorgóorlu ci dimbalante bi nga xam ne sëriñ bi junj na ko digle ko ñu war koo def ca moom it ñu nekk ci weeram kon loolu lañ doon fàttali mbokki jullit yi di ko fàttali mbokki réew mi di ñaan yàlla nag lii fi nekk suñu borom subhanahu wa taala jëli ko fi ci ñu rafetal wax yi ak kaddu yi nit ki fu mu mën a nekk xam ne mbas mi gan la bu fi ñëw ci réew mi waaye dafiy jógewaat bu fi jógee ñun dëkk yi ñoo fiy des kon nañ rafetal nekkin wi li nga xam ne moom la ñuy wax stigmatisation ñu moytu ko aw nit wala ay barab mbir mi ñu ciy jaare di ci yëkkati ay kaddu yoo xam ne yellut jaaduwut loolu it nañ ko moytu bu baax a baax kon yal na ko fi yàlla jële yàlla nañ suñu borom subhanahu wa taala ci barke weeru koor wi jeexal fi mbas mi ñi wéra di suñu borom wéral leen di ñaan yàlla Cheikh Mouhamad Muntaka yàlla yàggal ko fi lool te yokk ak wéram ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ànd ak moom liggéey bu rëy bi nga xam ne moom lay liggéey wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ودي الوباء والبلايا كلها هلا وطيب شربها واكلها واجعل حليفنا حليفا امنا وكن بيديك في اقدامنا واجعل خير من الجاهلين اسق وبها عن الاباد